ngelaw taw bu baree bari ak dënn yoo xam ne nee nañ keroog njaareem jàpp nañ ne àdduna day tukki keroog mu jàgg nit ñi kenn ku nekk fa nga nekk da ngaa tiit ba daw ñëw ci kër sëriñ bi ngir làqatu si fi ne bañ xëyee sëñ Mbàkke Juuf daal ñëw suba teel dem seeti liggéey bañ liggéey yoon fekk ne ngelaw la yóbbaale na ko mu ñëw ci sëriñ bi daal di xëy si Mbàkke de teel ngaa xëy si ne ko waaw liggéey bañ liggéeyoon di démb daal daa mel ni ngelaw jaar li fi jaar bii ki yóbbaale na ko mu ne ko sàllaaw yéen doomu aadama de bëgg ngeen ma gëm ngeen ma bëgg ngeen waaye xamu leen ma daal ne malaaka ne dañu maa gëm bëgg ma xam ma ne ko liggéey boobu nga xam ne dama ko def lu woon ne nañ ko def mu jëm xibla sàngam ba am na ko soppat ci yéen soppi gi nga soppat nag moo naqari malaaka yi ba xaw su biig ñu ci tukkal àdduna bi te nee na ba mu ñëw ci jotaay bi dafa yor xasida ne xasida gi ma yoroon bi doon ko jàng nag moo ti àdduna bi yëpp doon tukki bis ngi tey daal nag bu ëllëgee bu ñu leen galati daal lañ joxaan ndigal ñu liggéey at ko liñ jublu rek mooy kon am murid moom saa bu ndigal suñu jógee rek na def na ci sóobu jëfe ko ba amul xalaat ñu ngi jégalu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Khadim Gueye ci responsable CSC bu Daara Dakar kon fii ci Hizbut Tarqiyyah bu Maris ñoo ngi sant bu baax yaakaar naa tom bi mu indi moom duma ci dellusiwaat dañuy sant rek te cant gi ci jeetaay bi man ci laa koy jàngate muy xasida yi ñu jàng sëriñ dafa wax ne ñoo bokk lépp ziar bu njëkk ba daf ñoo waxoon ne sëriñ bi sëñ Saliou bi mu tuddee daara ji Hizbut Tarqiyyah neen dafa gis ne sunu borom mi wax ne moo bindi doomu aadama ahsani taqwimin moo waxee dat ne suma radnaa asfala saafiliin nee na am ñoo xam ne seen pas-pas mooy wàcc jëm suuf waaye nee na sëriñ Saliou xam ne nag mbooloo mi dafa war di yéeg di dem ci kaw nee na moo tax mu tudde ko Hizbut Tarqiyyah nga xam ne fi ahsani taqwimin fa la war a tàmbalee yéeg jëm ci kaw loolu nag tegoon na ci wax ne xam leen yéen ay ñan xam leen ni ngeen di doxee xam leen fi ngeen jëm xam leen fi ngeen jublu loolu kon moo ñu dajale ñun ñi ñëpp ñaareelu ziar bi wax na ci bokk gi ñu bokk loo xam ne ñoo bokk doxin bokk pas-pas bokk jëmuwaay bokk lépp loolu nag bu ma jëloon xasida yii rek doy na sëkk te doy na kaaraange def ñu ne woon seen lépp xasida yi lu ngeen ci boole rek yéen ko ci boole waaye xasida yi da ngeen ci am xaas xasida yi nag mënuñ koy jàng te muy dëgg ci ñun iblis duñu mën a dara tabasamal muxtaari min jinaasi munzu bada bihi bukkal xanaas si la waxoon def ne saa bu xeet yu neex yi ci woy yi buy jolli nee na yonent bi fa mu nekk day bég bay muuñ iblis day yennu ay loxoom di jàmbat di daw di dem kon lii doy na kaaraange lii rek buñ ci nekkoon nii di ko ànd danañ mucc tey mucc ëllëg iblisu farra shakiya ila siwaaya bakiya musarraxaati naakiya kulla xaroon faddiri nee na fu mu jollee iblis moom yennu na ay loxoom di jàmbatu di daw di dem kon xanaa kon li sëñ Mbàkke doon wax démb iblis moom waxatuñ ko waaye nag kenn ku nekk ci ñun yaa war am pas-pasuk dootul jóg bu mukk ndax sëriñ bi moom defal nañu lu tax ñu war ko mën a daan liñ fi jàng xasida boo ci jël rek nga war cee mën a jàngale pas-pas bi ñuy dund benn jàngeen ko fi dama ci jël ab jukki bushra lana tarjumaan ji rek laay jël buñ ko jëloon xam ne ñun jàpp nañ ci loo xam ne lu ko gën ci kaw suuf amul kon suñu bennoo doon benn bokk pas-pas bokk lépp xasida yi képp war naa mën a doon référence boo xam ne xam nañ ne bokkuñu leneen lu dul ñun te ku ko jàng ku nekk it da nga naan Hizbut Tarqiyyah rek xasida gi ca tàmbale ba sëñ bi dafa wax ne kataba laahu tabaraka wa taala kataba nag boo ko déggee mooy lu yàlla sunu borom signé tamponné ko nee na anna hazihi l qasidat intasharat bayna malaul ahla wa bi hulwiha kal qur'ani hindahum wallahu ala ma naqulu wakilu nee na sunu borom moo signé tamponné ne xasida gi malaul ahla dafa tasaaroo ci ñoom mooy ñoom dañ koo am intashara mooy loo xam ne weesaaroo na ñëpp jot nañ ci nee na ci neexaayu xasida gi mi ngi mel ni alxuraan ni mu neexe ci ab julit bu koy tartil nee na noonu la xasida gi neexe ci malaul ahla moom lañ fi jàng moo tax ma jukki yem ci rek pour wane ne bokk nañ loo xam ne buñ bëggee raw àddina ak alaxira li sëñ bi gis ba tax mu wax ne ci laa bokk xasida yi képp buñ amoon pas-pas mën nañoo féete fu ne rawatina nag nga ànd ci ak kilifa gu mat kilifa kon nag bu waxee ne pas-pasu yéeg jëm ci kaw la ñu war a am loolu ci xasida yi bi ñuy jàng ba tey laa koy jëlee buñ sukkandikoon ci sëriñ bi ñu yaakaar dégg naa ñu mas a dajale yàggul moom sëñ Moodu Muntaxa yal na yàgg ci wér
daal di wax ne Serigne Touba moom ni mu mel dëgg la da koy indaale waaye bari na ci loo xam ne nag nee na pas-pasu boppam moo ko may. boobu dafa am kuréel bu mu dajaloon doon leen soññ ci ak njaboot gi doon leen wax ne dëgg la may yéeg mbaax géeg lépp mu ngi fi waaye nee na sëriñ bi li mu mel da koo indaale waaye bari na ci lool nag li mu rawee ñëpp nee na pas-pasu boppam moo ko may. moo taxoon mu jaayante kax ak lajam yooyu nga xam ne bëgg a nattu boppam digganteem ak boroomam rek moo taxoon kon ku koy roy nag da ngay war a xam ne noonu rek ngay doxee. moom dafa wax ci xasida boo xam ne yéen a ko jàng fii wa huwa alkarimu lazi arjo bi xidmatihi ma faaqa maali zuhayrin xaadahu harimu waxaat ne beneen xasida gu bokk ak moom bahru mu wax ne rajawtu adha fa ma qad saaqahu harimun ila zuhayrin bi marhi xayru man bazala. loolu pas-pas la. dafa am woykat bu ñuy wax Zuhayr ak buur bu ñuy wax Harim. Zuhayr xalima bi dafa neexoon ba bu jàkkaarloog Harim di koy tagg bu soloon mbubb mu bees sax dana ko sumi jox ko ndax xalima bu neex bu ko fekkoon mu war naaru góor bi gën a rafet it dana ko wàcc jox ko dox ay tànkam. sëriñ bi wax ne sama digg ak yonent bi nee na yaakaar naa ci lu kawe la Zuhayr daan am ci Harim mooy tagg ko ba lu mu njor yulli ko jéeme ko ci man nee na mooy sama pas-pas ci moom. kon ñun am nañ kaaraange goog mooy lii ñu tiim nii doon ko jàng fii te mu doy muccug àddina ak muccug alaxira ñu bokk ni ñu koy jànge bokk daaj yi lépp doon benn coono ñu ci doon daj ñun ñëpp ñu dajandoo ko muy alal joo xam ne alalu Serigne Touba la joo xam ne Serigne Mountakha nee na suñu lépp xasida yi la nee na lu ngeen ci boole rek yéen a ko ci boole kon xasida yu képp war naa tax ñu xam ne Serigne Touba moo def lii muy tànneefam boo xam ne ku mënta nekk ci xolub nit ku jëmul ci boromam mënul nekk. kon alhamdulilah ñoo ngi sant bu baax amaana li ma bëgg a woon mën naa bañ a leer sama bopp waaye xam naa ne la lii ñu tiim nii rek war naa tax ñu gën a góorgóorlu ba muy joxe ndigalu këru xasida yi ci université bi. demaat ñëwaat lam mujjee wax mooy sëriñ bi moo bëgg ngeen feeñ ci fii te mu xam ne seen cër ci xasida yi moo tax ba ñuy rëdd plan yi nee na kër gi sax génnul ci plan yi waaye bañ demee ba gis ne këru xasida yi mënta ñàkk ci université yi mu xam ne seen cër la moo tax ñu jag leen ko kon ñan góorgóorlu xam ne lii képp war naa tax kenn ku ne def sa morom ni sa bopp. ñoo ngi tub bu baax di jégalu waaye di sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te xam ne nag pas-pas bi nii lañ ko fas yéene àndal muy neex ba ca màggal gu mag. bis la boo xam ne nag lii lépp nañ ko jéggi jubu bis boobu man loolu laa gis Baye Serigne Abdoulaye moo ñu waxoon ne màggal nay ab téere ci yéen xëtt bu mokk ngeen jàll ci beneen ñun ñi ñëpp mokkal nañ ko ñoo ko jàngal àddina ci daan ko bind banderole daan ko wax ci école yi daan ko wax ci université yi daan ko wax ci marché yi bu ko koy roy foo mën a ne ci àddina Hizbut Tarqiyyah nga koy jàng nañ dépassé li jublu bis bu mag boobu. man de loolu mooy sama gisin ci fi ma toll nii waaye ay bennoog ñun weesu nañ loolu sëriñ bam ñu digalee lañ xam ne day am nañ ko gëm te dox te xam ne bis boobu nag sëñ Abdoulaye def na woon amuñ lu dul moom te def na woon yéen nag seen xolub liggéey na doon màggal kon nañ xalaat bis boobu xam ne day neex ba raw ni meloon ci at yu weesu la sëñ Abdoulaye waxoon ci tàmbale ga ne leen kenn du leen dàquk màggal ren ji kenn duñu dàquk màggal. jërëjëf Baye Serigne. barke borom Touba sëñ Pape Assane ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la jaajëfal fi nga tënk wax ji rek foofu la màggal gi mooy sunu bis amuñu lu dul moom ndax li ñu am lépp moo ñu ko may kon nag bis baa ngoog ñu ngi ko waajal bu wér xam ne moom li ci suñ Touba doon wax rek ci la bàyyi alalam bàyyi réewam bàyyi njabootam liggéey yàlla rek tax koo jóg mu dem ba am ci loo xamante ni nii wax na ni képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la saa bu la bis bi fekkitee ci kaw suuf lépp loo mën na nga ko ci def kon bis baa ngoog wax nga li dala ci ginaar ba ci gëléem fu fi kàttanu waaye toll na ko jëf kon nag màggal gi moom nañ xam ne moom murit moom lépp lu ne mën la saane waaye bu màggal gi ñëwee mu xam ne nag bis Sëñ Tuubaa bi ñëw na te lépp lu ñu am ci lañ ko am kon nañ rey suñu bopp ci wàccaay ma waajal màggal gi loolu moom ni ko sëñ Pape Assane waxee rek miin nañ ko xam nañ ko kon loolu moom ci la ñuy waaxu dox jëm ci su ko defee ñaanal sëñ Mudu